macha allah c'est une très bonne question ñoo ngi sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di waxaat jërëjëf Serigne Saliou jërëjëfaat sëñ Béthio jërëjëfaat sëñ Béthio jërëjëfaat sëñ Béthio maa ngi leen di siyaare bu baax di siyaare site bu mag bi lu xew TV ci veille 17 avril bi nga xamante ni amuñu lu dul moom nu ñu mel mooma base bi sabab bi lépp 17 avril la te bu ñuy wax quand on dit 17 avril on fait allusion au Cheikh te dama koy faral di wax nous sommes des purs produits de sëñ Béthio nu ñu mel mooma lu ñu am mooma lu ñu xamit mooma kon bu bis bi dellu see ñu toll ci veille bi man Pape Mboup mu Serigne Saliou mu sëñ Béthio ngeen laaj ma sa diggante ak sëñ Béthio dama ciy sawar ci tontu ci ndax nous sommes des purs produits de sëñ Béthio ça veut tout dire bi ñu kenn xamul bi ñu kenn bëggagul bi ñu kenn soppagul bi ñu xamagul dara ci liggéeyub Serigne Touba bi c'est grâce à sëñ Béthio moo nu jël tàggat ñu nargal ñu instauré ñu inculqué ñu ay valeurs yoo xamante ne moo nu xamal ne que sunu dund ji li tax mu am sens mooy liggéeyal Serigne Touba te liggéeyal Serigne Touba nag weesuwul liggéeyub Serigne Saliou bi nga xamante ni ci la nu woo kon sëñ Béthio sama diggante moom c'était à bas âge li may faral di wax coow li sëñ Béthio coow li sëñ Béthio tey jii bu àddina sépp di safoo Pape Mboup lu ma génne tey balaa am 24 heures àddina sépp safoo ko c'est grâce à sëñ Béthio donc bis bii bu dellu see sunu xol day neex sunu xel day ubbeeku sunu xol day neex ci wax ci sëñ Béthio ndax sëñ Béthio kat coow li moom la ma ko wax ca way wa rek ni ko dama ciy wax ba ñëpp ñëw gaa yi ne Cheikh Béthio ma ko jaral ma ni ma xamal leen ki coful sangam gaa yi ne cantaakoon bu mag bi la ma ni bukki njuur gaynde njaay taxul gaa yi ne Cheikh Béthio ma ko jaral ma ni ku ma tee xaacu laa gisul ma ni ku mu di sara bu ndëpp jugal gaa yi ne Cheikh Béthio ma ko jaral ma ni tey ma àbb lebu gumbe ma ni tey ma dem basaalumit Cheikh Béthio ma ko jaral jëli ngoyaan ngir sëñ Béthio ma teg ci ni bu riirul dem ba Kédougou urgence jëli basaria ndax sëñ Béthio ma ko jaral ma teg ci ni loo bëgg dalay jaral nag gaa yi ne dalay jaral nag ma ni ki ma dëkkee teral sagal na ma gaa yi ni sagal na ma ma ni def na ci man ba ñëpp gisit sëñ Béthio kon faaw ma wax ko ba ñëpp dégg ma ni def na ci man ba ñëpp gis faaw ma wax ko ba ñëpp dégg ndax complexe du teema way àddina si ni nu may safoo ba ëttu këri diine bu ma dugg tarixa bu ma dugg bu ma fa woyee ñu di ma safoo jox ma sama wàccuwaay bëgg ma c'est grâce à sëñ Béthio complexe nag du tax ma bañ a wax ci sëñ Béthio kon sëñ Béthio daal coow li sëñ Béthio la. foofu sax dinañ fi daal di dugg ndax gis nañ tamit da ngay woy ñëpp mais particulièrement da ngay tudd ki nga xam ne moo di sang bi Serigne Béthio am na ñoo xam ne dañ koy cof ci sa biir fii am na ñoo xam ne dañ koy cof parce que man d'après lu ñu analyser ndax man mii di wax ak yow cantaakoon ñoom dañ koy cof léegi di jël wax ji sax di ko am feneen fu ñu ko yóbbu te daanaka du taarix ana naka nga gisee loolu li ma ci gis rek mooy dama ko wax ca way wa ni sëñ Béthio coful sangam bi ma nee dama ciy wax ba ñëpp ñëw ndax boo waxee nit ñi dañuy ñëw gisoo bi nu tàmbalee taxaw di def interview bi nit ñëppay teew bu ñu ñëwee nag da nga leen a war a wax lu nu dégg te pour nga wax leen lu nu dégg mooy wax leen sëñ Béthio nag sëñ Béthio coow li moom quand on dit cantaakoon lépp sëñ Béthio la ni ma ko waxee Serigne Saliou Thioune ndigal mi sëñ Béthio moo def ci moom li mu def ci moom moo ko wanaleeg àddina moom sëñ Béthio sëñ Saliou Thioune sëñ Béthio moo tax muy Serigne Saliou Thioune boo ñëwee ci dëkk bu la kenn xamewul boo musul dem dëkk boo musul dem kenn xamula fa nga dugg si ñëpp di la tàccu di la applaudir sab soppee la fa jiitu nga dem ci dëkk boo xamante ni kenn xamula fa nga ñëw ñëpp di la xarab sab noonu la fa jiitu te Serigne Saliou Thioune ndigal nag sëñ Béthio ko def nii mu mel sëñ Mountakha da ko yokk assurance comment dire Serigne Cheikh da ko yokk assurance Serigne Cheikh da koo gën a wax ni ko ci lii nga nekk rek moo jar a nekk c'est-à-dire dafa gën a dalal xelam da ko gën a motiver davantage waaye Serigne Saliou Thioune ndigal léppam day sëñ Béthio waaw kon nag gars yi wax ji communication bi nanu xam ne nag cantaakoon quand on dit cantaakoon sëñ Béthio la sëñ Béthio daa war di saf sàpp ci way yi waaw ci communication bi lépp nag parce que moom loolu mooy sunu arme loolu mooy sunu doole mooy tax kat acte de reconnaissance bi war ci ñun ñu xam ne moo ngi ci ñun waaye keneen ku def leneen lu loolu defoo li la war ndax coow li sëñ Béthio musul cof Serigne Saliou xanaa déggoo way dama ciy wax ba ñëpp ñëw ma xamal leen ki coful sangam sëñ Béthio musul cof Serigne Saliou ak kilifa gu mën a ñëw ci àddina
ak koo mën a doon loolu tàmbali ne ko laataa Serigne Saliou doon xalif buñ ko xeer mu ne Serigne Saliou ndax dégg nañ ci xisa sëñ Abdou Lahad ni ko santal yàlla mu ne jërëjëfati Serigne Saliou mu ne ko santaatal yàlla mu ne ko jërëjëfati Serigne Saliou mu ne ko santaatal yàlla mu ne ko jërëjëfati Serigne Saliou kon ki sëñ Abdou Lahad ni ko santal yàlla mu ne jërëjëfati Serigne Saliou kooku war nañu yoon kon ñun nag dañoo war a focus ci sëñ Béthio focus ci sëñ Béthio xam ni kat coow li mooma. Pape ñu ñëwaat tuuti rek ci ginnaaw. ndax nga ñu wax li nga xam ne moo di taarixu 17 avril. waaw taarixu 17 avril yaakaar naa kuy cantaakoon tu seras apte pour mën koo démontrer taarixu 17 avril weesuwul daje mbak Serigne Saliou rek nga xamante ni moo waral lii lépp daje boobu mu daje woon ak Serigne Saliou nga xamante ni ca à bas âge la 1946 foofee ca Taset kër Baye Isma Diouf Serigne Saliou romb ko ak wëtiiram Serigne Béthio sànni gopp bi nekkoon ci toolu baayam moom magam ba sëñ Gile Cuun yàlla na yàlla seral ay yaxam mu sànni gopp ba daw jubali ci Serigne Saliou ndeke boobee la ko bëgg a dimbali. ma ne ko ci misaal Cuun cere wata boor la ko jox mu ne ko na nga ñëw sa xam nga sa kër Baye Isma Diouf mu ne ko bu ngoonee na nga fa ñëw ba mu fa ñëwee ma ne ko ci misaal Cuun cere wata boor la ko jox cere wata boor nag cere wata boor ci misaal Cuun cere wata boor la ko jox ndax cere wata boor moom la ñuy wax cere joo xamante ni dañ koo togg ak ndawal lu yees loo xamante ni dañu koy soog a defar xabboon bu ñu defar léegi muy xar muy nag muy gileem ñu defar ko léegi yàpp bu yees peq moom la ko jox kon sëñ Béthio coow li sëñ Béthio la da nga ma wax ni ana noo ko waxee woon ci misaal Cuun cere wata boor la ko jox wax ndekete yooyo cere yaa nga ca biir wuute cheikh bi woote na ma di waaw la me dëkk ba waral coow leen ci misaal Cuun cere wata boor la ko jox wax ndekete yooyo cere yaa nga ca biir bu kenn wuute woote na ma di waaw me dëkk ba waral coow leen déglul ba max tey li fi ñor ba nu nan tey démb ko waral Cheikh Béthio seen daje ba waaw te Cheikh bi woote na ma di waaw la me dëkk ba waral coow leen ngërëmul yàlla wa shukuri da ngërëmul yàlla shukuri da foo nekkati muy Tuuba ca la xew waajal ko war na Madinatu Salaam ko war na Madinatu Salaam Cheikh bi yaa di man cunde ma di yow Cheikh Béthio yaa di man cunde ma di yow loo dugati genn cangdam ca la xew waajal ko war na Madinatu Salaam ko war na Madinatu Salaam defarugu yàqu dootul tege defarugu yàqu dootul tege doo yàqooti doo yàqule ca la xew waajal ko war na Madinatu Salaam ko war na Madinatu Salaam waajal ko war na Madinatu Salaam ko war na Madinatu Salaam. macha allah juste rek balaa may dugg ci bon ma ñëw sax ci question boobu balaa maa continuer. waay ana naka nga amee inspiration yi ndax yaay bindal sa bopp. waaw man nag ci ndimbalul sëriñ bi lu ma mës a woy maa ko bind. bokk na ci li may xeex man du ma ni sax dama koy xeex waaye bokk na ci li ma rafetluwul li ma gënalul mooy waykat buy dem di jël eeru keneen wala keneen di la bindal loolu ndax xam nga tax ma ni rafet su taamuwuma ko. Un artiste doit montrer sa particularité un artiste doit montrer son génie parce que particularité bi ne ci yow bu dee da nga dem fekk wayu jàmburu nu defar ba mu baax. que ça soit muy musicien wala dara mu defar woyam ba mu baax présenté ko àddina nit ñi safoo ko bëgg ko daan ko feccee neneen nga dem jël ko woy ko c'est bien beau ñu ne lu baax lu rafet yonent bi lañ ko woy ak i gaayam waaye nag c'est bien beau nga esprit de créativité bi ñuy chercher ci un artiste loolu dafa war a feeñ ndax bu ñu naan sëñ Moussa Ka sëñ Mbaye Jaxate ku leen defal Serigne Touba te nag Serigne Touba moomu mooy Serigne Saliou Serigne mooy Serigne Touba dañ ko war a montrer ci lépp. mooy dañoo war a indi ay sëñ Moussa Ka ay sëñ Mbaye Jaxate yu bare la ma ko wax ca woyo rek ba ma naan ko loo ma deseel lu ma ragaloon nga dàq mu dem lu ma soxla nga ñëw di mu ñëw maayey sax di sant Serigne Saliou
ma ne ko ci yoon mbayaar mënta dab naaru góor bu loolu amee ca zokke bala Serigne Saliou añal na nu suur na sant ko war na sant boobu loolee tax ma ne ko loolee tax ma naan ko yat wa dalatina fa mu daa dal géwél jiina tina kamu daa jiin wayal Serigne Saliou moo ma neex ma di ko def ma ni ko ma di ko def farata la ci man ngir waykat yawoon Cheikh Moussa Ka Cheikh Mbaye Jaxateeg ñawoon la woon ca ñoom la Saliou def tey ci man mbaalu ko raw pour dëggal ni Serigne Saliou mooy Serigne Touba Serigne Touba daa defar ay sëñ Mbaye Jaxate ay sëñ Moussa Ka waaye Serigne Saliou man damaa bokk ci ndaw ñi mu wax loo moo tax jomb na maa jël mbaa rus na maa jël eeru jàmbur wala keneen di ma bindal lu ma masa woy maa ko bind ba fi may wax ak yow ndax dañu naan c'est en écrivant que les idées viennent en vrac sant naa Serigne Saliou ba lu ma bëgg a woy ko waxtu bu ma bëggee bind lu bees te idées yi noonu lay ñëwee lépp nag sëñ Béthio la ma delloowaat lépp sëñ Béthio ndax tey bu ñu naan Pape Mboup mu Serigne Saliou c'est grâce à sëñ Béthio maay bindal sama bopp. Niveau étude bi weesuwul bi ñu amee bac on a fait 3 ans de formation pour avoir licence en communication dans le cadre général. J'ai eu ma licence en communication dans le cadre général waaye dama naan bu ma demoon ba toog ci fauteuil présidentiel damay woy Serigne Saliou moom sëñ Béthio waaw moo tax niveau d'étude bi j'ai ma licence daal tey yamu fi bëgg na ma propulser ndax jàng du ndax bëgg na ma am doctorat bëgg naa def sama thèse incha allahu rabbi ci barkeb Serigne Saliou. anecdote bi ma leen di wax boo gisee Pape Mboup nii muy communiquer di ngeen xam ne am na lu ko assuré gis nga assurance dafa am solo damaa ñëw bés ni ko cuun damaa bëgg a bokk ci say werekaan boobu laa gën a doon tuut tànk boobu fentaguma sax way yi nit ñi xam boobu jàppoon naa ni daal way yi àggagul fii nag ma ñëw ni ko cuun damaa bëgg a bokk ci say werekaan kon question boobu bu ngeen ma koy posé far ma gis njabootug sëriñ bi yegg si day wane ni question bu pertinente la Cheikh Moustapha Cheikh Abdoulaat maa ngi leen di siyaare damaa ñëw di ko siyaar si ni ko cuun damaa bëgg a bokk ci say werekaan mu ne moo ku la ci mën a teg génne ma am benn werekaan bu ma ko doon naan ko kooku kat sama mbokk la ndax comme attestel na ko nangul na ko ma bëgg mu nangul ma mu ne ma dama ni gis naa ñëpp waaye kenn mënu la ci. ba ma xëyee laa bind fooy añee sant ku fégal ba dëppi ndabam ba fi kuy taal bëru si ndawal fooy añee gis nga ba ma ko bindee far yàlla dogal sëñ Béthio ñëw marché jeudi am kuy waxtaan Konaté moo doon waxtaan bi mu waxtaan ba ci biir ba dugg ci daal jamono ji daal jamonoy Serigne Saliou la rek ma jug siif ko ma ne ko sant ku fégal ba dëppi ndabam ba fi kuy taal bëru si ndawal fooy añee njum te gënul rëy ku jëfe li le rawatina toog di xaarub añu koy foye mani ki ñaak suurul bu ñee deewee du ko taxarek yeey waaw wala way goreel waay mani to doylo waay jamono bu dee dox dangay dox jéem ànd ak moom nekkal à jour gis nga woy woo bi ma ko woyee ci kanamu sëñ Béthio c'était la première fois mooy ko sëñ Béthio nekkal à jour bi anecdote boobu du ma ko fàtte mukk sëñ Béthio ni mu pétalee tànk yi ne ci mbégte moo xamante jour boobu li ma jox ci xéwal ëpp na million ni ma dama nii mbër feeñ na ni ma gis naa ñëpp waaye kenn mënu la ci xam nga mën ngaa woy rek neex na waaye kenn mënu la ci yow mi jàng xam nga li may wax kenn mënu la ci leneen la looloo kat moo ma yokku assurance bi moo tax ba lu ma woy bu génnee ñeme naa mu dem compétition bu mu mën a doon ak ku mën a génne dana neex de waaye boo ko méngaleeg li ma génne di nga xam ne roy du ndoog pire ndax nag li ma ko wax ca woyoo rek man dama ñor tàbbi si nag kenn gësamuma moo ko waral ki ko mën a ki koy jëm yemuñu sëñ Béthio def na ma ndaanaan. maanaam woy bi da nga xëy rek wala woy wi dama ko donn ci ndey ak ci baay ndax dama di sëtub Yugo Faali ak sëtub Dogo di làmbeen 100% ku xam kër Dogo xam ne ay waykat lañ ku xam kër Yugo Faali xam ne ay waykat lañ Mouhamed Niang mii maa ngi moom ñoo bokk kër Dogo yaayam ak sama yaay ñoo bokk benn ndey ay làmbeen lañ waaye loolu man ak ngéwél taxumaa way nag non day jëfi sëñ Béthio Serigne Saliou waaw sëñ Béthio daal moo indi mission ut ambassadeur yu mu ko àndal man mii nag ma bokk ci ñi mu ko àndal woyi daal doon nañ ko ci deret waaye day jëfi Serigne Saliou moom sëñ Béthio waaw loolu nag boo ko boolee loo mën a boo waxee nit ñi dañu koy déglu waaw jëfi Serigne Saliou sëñ Béthio daal la ju ànd ak joo xamante ni daal
doon nañ ko ci ndey doon nañ ko ci baay waaye ak ngéwél taxul ñuy way jëfi Serigne Saliou sëñ Béthio la macha allah. raaya boobu c'était une compétition la ba chaque année rek dañuy nominer le meilleur chanteur religieux, le meilleur artiste musicien, le meilleur comédien, meilleure télévision, meilleur site, tant d'autres ci artiste chanteur religieux yëpp nag yàlla dogal ñu def ma ci ñu nominé ma meilleur chanteur religieux de l'année 2022 2023 di ñaan nag ci barkeb Serigne Saliou chaque année rek may bokk ci compétition bi te di ko jël ndax jëfi Serigne bi la te man leer na ma lu ma bind tey su ma bindaatee suba Serigne bi dugal ci loxoom ba lu ma bind tey mooy dàq li ma bind dem jëfi Serigne bee. sama dernière question rek muy balaa maa laaj ci projet yi ma laaj maa miin yi loxo ba ngay bind morceau boobu man moom dama cee yëg sama yow ku déglu question bii nga ma posé xam ne ku yàgg a teewlu samay way nga ndax question yi day wane ne rek yaa ngi déglu wax ji ndax dama ne olof dañu ku miin ay loxo nuñ la téye nga xam ko dañu ne ku miin ay loxo nuñ la téye nga xam ko inspiration la dafa am ñetti fonction yu poésie am dafa am fonction didactique mooy engagement enseignement éducation mooy nga woy loo xam ne day jur njariñ am fonction esthétique nag moom la ñuy woowee la beauté formelle tout ce qui exalte la beauté formelle waaye fonction lyrisme moom la ñuy wax lyrisme personnel philosophe ba da ko doon wax insensé qui croit que je ne suis pas toi quand je parle de moi je parle de vous maa mii nii loxo nag cri de cœur la ndax nit ki koy àndal boo sañoon mu yëg la fonk la muy sëriñ muy taalibe muy kummanti doon muy kummanti doon ci àddina rek boo sañoon ba sab xarit sax boo sañoon da lay fonk waaw moo tax ma ne ko maa mii nii loxo ba nu ma waaye téye ma xam ko ba ku ma cof mbaa ku jëm di ma tuutal ma raar la ku ma nëmbatu ma réer la fa ma yam loo ma xaaj ko ku ma ñëw ci yow na nga ko xam ndax ki ma waajal tuutul te man Serigne Saliou Sëñ Béthio moo ma waajal waaw cri de cœur la woon ma yëg ni daal kenn ku nekk ngay àndal da nga ko war a fonk ndax milliardaire bi sax buy ànd ko amul dara kii amul dara war na ko mën a jariñ dara muy le fait que mu wax mu ree rek jariñ na loolu amul prix koy àndal te fonk la ba ko fa seeti leneen ak ku mën a doon nag. projet yi daal weesu la Senghor waxoon nag laa lay enrichissement et ouverture Pape Mboup door na te dootul taxaw récemment dinaa woote benn événement bu mag a mag mooy maa ngi waaj a woote grand théâtre avant loolu lendemain de la tabaski maa ngi woote ci stade omnisport bu Bambey ba chaque année ni ma koy defee rek ci stade ba chaque année. grand théâtre suñu paree nag ma waajal grand théâtre te grand théâtre bi dana ànd ak album bu am solo ndax woyi moom li ma la waxtu wu nu xëyee rek di am inspiration waxtu wu nu xëyee di gën a sunu xam-xam di gën a yokk ci sëriñ bi waxtu wu nu xëyee rek sëriñ bi di gën a won ni rek fuñ ci yem ñoo fa yemale suñu bopp luñ ci bëgg wax mën nañ ko ci wax dana ànd ak album bu mag ñu accompagner ko spectacle bu mag boobu bu ñu paree loolu nag danañ waajal ay tournée nationale pour ne pas dire après tournée internationale parce que mission sëriñ bi day mission bu noble te warta limité wu on va sillonner partout dans le monde pour wane li sëriñ bi def ci ñun. waaw li ma leen di may mooy woy wu yees wi ma woy sëñ Béthio dama ci wax ba ñëpp ñëw Cheikh Béthio ma xamal leen ki cof sangam can taakoon bu mag dama ci wax ba ñëpp ñëw ma xamal leen ki cof sangam can taakoon bukki ñuur gay ndanjaay taxul Cheikh Béthio man ku ma tee xaacu laa gisul ak mu di sarabu ndëpp jógal atay ma bule bugumbe can taako atay ma dem basaalumet jëli ngoyaat ngir sëñ Béthio burirul dem ba Kédougou urgence jëli basaria loo bëgg dalay jaral nag dalay ak ma dëkk teral sagal na ma loo bëgg dalay jaral nag
naaru Maam Bambi sagal na ma loo bëgg dalay jaral nag sama sang bi cuun sagal na ma def na ci man ba ñëpp gisit faw ma wax ko nag ba ñëpp dégg complexe man du tee ma way naaru Maam Bambi sagal na ma jëfal Serigne Touba amu ci morom ku mel ni ki danan ko joobe yaa ko bëgg am maa ko bëgg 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 sama sang ba yaa ko bëgg am maa ko bëgg nan ko wane ci jëf ji mu ñu digal nan ko wane ci jëf ji mu ñu digal nan ko wane ci jëf ji mu ñu digal yaa ko bëgg am maa ko bëgg yaa ko bëgg am maa ko bëgg nan ko wane ci jëf ji mu ñu digal nan ko wane ci jëf ji mu ñu digal géwél cul yàqu lu koy nelaw ab cantaakoon du ragal ndigal ab cantaakoon du ragal ndigal yaay songu de yaay daan nag Serigne Sall la dooleel fawda yaay songu de yaay daan nag Serigne Béthio du la seetaan faw moo la kalaameek Serigne Cheikh moo la kalaameek Serigne Cheikh sa assurance ba gi Serigne Cheikh faw sa objectif de leer na wa sa cible bi de leer na faw sa objectif de leer na wa sa cible bi de leer na faw budget bi teew na ci yow mi mbooloo maa ngi waxal gaaw sa assurance ba ngi Serigne Cheikh moo la sampe Fawzeyni kenn du la ñaan nga rejeté ko war a wisi akula soroti jum doo neexa daan mani kula soroti jum doo neexa daane kenn du la ñaan nga rejeté ko war a wisi kenn du la ñaan ko war a wisi akula soroti jum doo neexa daane jikko yi ma gis ci yow moo ma dugal ci jikko yi ma gis ci yow moo ma dugal ci acun bakul ndamul yaa forteris mani cun bakul ndamul yaa forteris soxna Mbose soxna Aïcha ñi ñoo jara sant soxna Mbose soxna Aïcha ñi ñoo jara sant soxna wàllu yàlla mbuub hommage baa ngi nii soxna wàllu yàlla mbuub hommage baa ngi nii soxna maane cuun sa waaji moo aye soxna maane cuun sa waaji moo aye jërëjëf merci beaucoup